daleen ak jàmm ci Sen Sport 221 derby de Manchester muy Manchester City contre Manchester United tey ji comme ni ngeen ko gisee Manchester United dal dina dóoraat Manchester City mu nekk ñetteelu yoon bi nga xamante ne mu ngi ko tegale di ko dóor ku ne xam na ne jamono yi Manchester City bokk na ci équipe wala club yi gën a taxaw jamono ci Angleterre ndax kat seen 20 derniers matchs yi ñu mujjee joué yëpp kenn dóoru leen ci Manchester City tegale na 20 matchs di ko football te kenn mënu ko dóor waaye bi ko United jàppee tey jii daf ko dal di dóor ba mu tëdd comme ni ma ko doon defee ndax kat bu ñu seetloo seen ñetti daje yi mujjee daje yëpp Manchester United dafay dal di jaar kawam muy 3e victoire consécutive pour Manchester United contre Manchester City. Manchester City nag wala Manchester United jamono yi mu nekk club bi nga xamante ni mën nañu wax ni seen away form nekk na lu am solo maanaam 22 derniers matchs yi ñu mujjee joué ci biti yëpp amul ci kenn ki nga xamante ni dóor na leen dañoo dóor fukki ak ñeent muy 14 victoire ak 8 matchs nul. kon ñaar fukki jongante ak ñaar yi Manchester United mujjee joué ci biti yépp ñàkkuñu ci benn tey jii ñu bëri tiitoon nañu ak Manchester City naka la nekk di doxee ci jamono yi yenn club yi di fakkastalu di match nul mbaa ñuy ñàkk waaye moom toujours muy dóor comme ni ñu leen ko waxee léegi 20 match mu tegale ko di ko dóor waaye bi ko United jàppee doyul ndax kat daf ko dal di jaarale fa ma ko daan jaarale. jamono yi ñuy waxee ak yéen Manchester City moo wéy di nekk ci bopp classement bi fii ñuy waxee donte ne dafa ñàkk ci kanamu Manchester United ndax mu ngi ci 65 points ci kanamu Manchester United jamono nekk ci 2e place bi ak 54 points Manchester City moo am 65 points nekk ci bopp classement bi United nekk ci 2e place bi ak 54 points maanaam li ñuy xool 9 points moo dox seen diggante ci jamono yi mu nekk nag lu am solo ndax 13 points mbaa lu ko jege doxoon na seen diggante wala 12 points jamono yi wàññeeku na ba 9 points bu ñu xoolee nag li nga xam ne mooy statistiques match yi li nga xamante ne noonu la jogante gi doxee Manchester City am na la toll ci 23 ci ay tirs kon dafa mel ni ñoom ñoo dominé woon match bi 23 tirs am nañu ko waaye nag Manchester United am la toll ci 8 tirs juróom-ñett ci ay tirs moom la United am Manchester City am na la toll ci 6 tirs cadrés muy juróom-benn bal yi nga xamante ne daal dinañu koy dóor mu dem ci camp yi waaye nag Manchester United moom itam am lu toll ci 6 tirs cadrés maanaam kon ñoo tollale foofule bu ñu xoolee nag li nga xamante ne mooy ball position wala position de balle Manchester City moo am lu toll ci 67% Manchester United am lu toll ci 33%. Manchester City def na lu toll ci 700 passes ci match bi juróom-ñaar téeméer ci ay bal passante nañu ko United def lu toll ci 365 passes bu ñu xoolee nag passe accuracy yi muy passe yi nga xamante ne yépp jot na dem na fa mu bëgg a dem fa mu war a dem City am na lu toll ci 90% maanaam téeméeri bal yu ñu passe juróom-ñeent fukk yépp dal dinay sotti United nag am lu toll ci 77%. foul mooy coup franc United wala City am na lu toll ci 9 coup franc yi nga xamante ne dal dinañu koy def United nag moom def lu toll ci 12 coup franc 0 carton jaune pour Manchester City 3 carton jaune pour Manchester United 0 carton rouge pour Manchester City 0 carton rouge pour Manchester United 0 offside muy hors-jeu Manchester City amul benn hors-jeu Manchester United nag moo am na benn hors-jeu ci match bi. bu ñu xoolee corner yi Manchester City ba tey moo ëppale ndax am na lu toll ci 6 corner United am lu toll ci 2 corner mu nekkoon nag match bu métti waaye gis nga comme ni ñu leen ko waxee ak lu mën a xew City moom Manchester United dal dina koy jàpp dal di koy jaarale fa mu ko daan jaarale jamono yi comme ni leen ko waxee classement bi City mooy jiitu ak 65 points United am 54 points nekk ci 2e place bi. ci Leicester City moo nekk 3e ak 53 points Chelsea Football Club nekk ci 4e place bi ak 47 points Liverpool waxoon nañu leen ko dafa dal di ñàkk tey jii jamono yi ñuy waxee ak yéen mu ngi ci 7e ci li nga xamante ne mooy classement bi te bu fekkente ne Tottenham gagné na ñaari match yi nga xamante ni gars yi jiitu nañu ko kon Liverpool 9e la jëm wala 10e ci classement bi.